nee naa leen procès bi du ci mbedd bi du ci grand place bi ndaxte ba ngeen dégloo si avocat gii nga xamante ni ñooy jiite seen phénomène politique boobu ba ñu génnee keroog ci renvoi procès bi ñoom si seen bopp amootuñu benn espoir xam nañu amuñu benn issue ndaxte ku dégg ci seen kàddu maa déglu kii nga xamante ne mooy maître Moussa Sarr di un avocat que je respecte bi ko journaliste bi insisté ne kon yaakaar nga di ngeen am ndam ci seen cliente bi di Ndeye Khady Ndiaye mu ne ko am naa ci yaakaar mais su ko leeroon ni am na preuve yëpp yu ko mën a innocenté je crois que du waxee noonu ndaxte nañ jàpp ni que nag Sweet Beauty mooy Sensuelle Beauté couvre-feu dañuy tëj kenn warul ubbi na déjà violé na loi bi xale yi fa nekk di liggéey di Adji Raby Sarr di Mia di Kia amul kenn ku ko ci jàng muy massage thérapeutique bi nga xamante ni phénomène boobu nee na dafa demoon faju ji te foofu du bërëbu fajuwaay. ñiy gérer Sweet Beauté ñan lañ est-ce que ay docteur lañ est-ce que ay kinésithérapeute lañ ki moom salon bi Khady Ndiaye bi waxoon ne Ami la tudd yooyu yëpp dañ koy vérifier parce que dañuy nekk si xool am na interview boo xam ne bon mën naa la ko woon après bi mu naan moom Ami la tudd ci début bi Ami la doon wax daal wax turam allez savoir pourquoi mu daan nëbb turam après la commencé wax Ndeye Khady Ndiaye donc femme boobu elle est même pas tout vraiment net léegi Ndeye Khady boobu amul benn diplôme kinésithérapie Adji Sarr bi indi Ndeye Mbili ji amul benn diplôme kinésithérapie am na sax beneen femme bu génnoon temps ci ginnaaw bon dañ ko xam naa dañ ko defoon pour mu dédouaner tuuti Sonko femme bu xaw a ñuul nii bon bëgguma wax sax quoi mais femme boo gisee sax xam ne bon bëgguma yàq deru femme bi parce que voilà. beneen question bi may posé ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ci ginnaaw phénomène politique boobu seen leader nee na ci point de presse li mu njëkk a wax mooy musuma fa dem xaw ma foofu ay avocat ñu ne ko kaay am na ay caméra li nga wax baaxut mu effacé poste bi dellu si ne naam dem naa fa waaye ay 21 heures laa fa dem. ndaxte dama am feebar boo xamante ni depuis ma nekk ndaw sama ndigg la ku nekk xam na ni que da nga am feebar bi nga nekkee ndaw def nga 15 ans inspecteur des domaines impôts et domaines kon yaakaar naa ni ku def 15 ans impôts et domaines war nga am dossier médical boo xamante ni feebar boobu ñu ngi la ko doon traité ban hôpital nga mos a dem ñu traité la feebar bi ana dossier médical bi kan moo la doon suivre fexal nga génnee ko jour procès nga xam ne kii kat dafa amoon feebar ba noppi nekk nga député même soo ko amul bi nga nekkee nekk nga député ñoom ñoo la jël en charge ñoom ñoo lay fayal lépp est-ce que mën nga ni génneel dossier boobu ba noppi su dee am nga feebar boobu am nga dossier bi est-ce que fi nga demoon pour faju ji foofu lañ koy fajee wala du foofu loolu aussi foog ñu prouver ko je crois que du Sweet Beauty Sweet massage plus body corps à corps jacuzzi foofu lañ koy fajee li la fa yóbbu nag yow rek yaa ko xam si sa coobare bopp la yaa fa yóbbu sa bopp ba noppi soo génnee loolu yëpp ci kanamu juge bi yëkkati nga ay kàddu nga ne dañ la complot état bi moo la complot fexeel ba génnee preuve complot yooyu nga teg ko ci sa loxo avocat sa avocat teg ko ci kanamu juge bi mu ne gis nga sama client dañ ko complot preuve yaa ngi nii ministre sangam niw sangam Mamour Diallo sangam diw sangam ñoom ñoo dugg ci xelu phénomène politique boobu jaxase ko ñu ne ko 21 heures demal Sweet Beauty am na xale bu tudd Adji Sarr nga ne ko mu maase la si biir maase bi xale boobu su génnee dina ne yaa ko tëddee nga génneel ñu preuve yooyu wala nga génneel ñu preuve Macky Sall wala preuve général Fall bi nga doon accusé wala preuve maître Dior Diagne bi nga doon accusé soo ko génnee jox ko say avocat ñoo la gën a xam yoon ñoo la gën a xam justice ñoom ak président bii di la atte yàgg nañu gisee yàgg nañu toog su ko defee Adji Sarr wax génne ay preuve am yoon tracé journaliste yi atte ku nekk dem yoonam Sénégal jëm kanam su dee amoo ko nga dem assumer ci say responsabilité yow yaa jóg plein couvre-feu nga dem te pourtant dem nga fa ba génn yàlla mënoon na la suturaal ndaxte du benn yoon ndaxte Ndeye Khady Ndiaye nee na ba su tabaski nga fa ñëw donc jaabante nga fa lu toll ci 8 mois juróom-ñetti weer jaabante nga fa kenn xamu ko mais yàlla moom moo la weer yàlla moo def ba askanu Sénégal yàlla moo def ba adduna bi yëpp xam na ni que yow demoon nga Sweet Beauty mais tey su doon jàmm nga fa doon dox ak jàmm nga doon woote je crois que yàlla mënoon na laa suturaal ba keroog ngay nekk président ba ngay jeexal kenn du ma sax xam ne dem nga foofu barki démb gis naa koo xamante ni mi ngi porté plainte kii nga xamante ni mooy Donald Trump ci harcèlement sexuel loo xamante ni mi ngi am en 1973 ci benn avion donc loolu yëpp mënoon am mais yàlla suñu borom moom moo la weer avant
dara di xew pour yee askanu Sénégal ne yéen a ngi jëm ci erreur kii kat ab phénomène politique la su ngeen dofee nag di ngeen gëmm ba jox ko seen réew su boobaa dugal ngeen seen réew ci musiba moo tax yàlla weer la indi la lii je crois que dafa jot di dellu siwaat xel yi xam bu baax a baax nit ki da ngay assumer say responsabilités fëgg dënn bi nga doon fëgg dënn toog di saaga Macky Sall di saaga général Fall di saaga ñëpp di woote gasta tu vas rendre le pays ingouvernable je crois que il est temps que tu passes par la justice et régler ton problème avec Adji Raby Sarr mu leer ci boppu askan yëpp mu féetee boor bakkan bañ ci rot deret bañ ci tuuru nga assumer say responsabilités nga wane ni que man mii kat góor laa lu mu métti métti damay taxaw affronter waaye tapet mooy dem di làqatu ji tapet mooy wut ay doomu jaamur di leen teg pour ñuy faatu franchement je regrette c'est dommage mais li muy def du yëfu góor li muy def du yëfu patriote képp ku sëgg di ko défendre jàppal ni que yaa ngi défendre sa musiba Sénégal taxulaa jóg am nga ci plein droit nag man défendre ma Samba défendre ma Demba mais dëgg moo ñu ñor te askan dañ leen war jox dëgg ñu yeewu xool fi dëgg féetee ñu ànd ak moom kon yaakaar naa ni le 23 mooy procès bi ñi ngi ñaan gouverneur bu mu génnee benn arrêté station yi moom d'accord mën nañu bañ a jaay essence clandestinement mais na bàyyi ñiy liggéey ñu war a ubbi gendarme yi force de l'ordre yi ñuy teg leen partout képp koo xamante ni mi ngi jàkkaarloo yow bëgg a def naka su dul noonu gendarme yi téye la teg la li la yoon teg te ñu bàyyi di naan ay prisonniers politiques y a aucun prisonnier politique y a aucun prisonnier politique képp koo xamante ni participé nga ci rassemblement boo xamante ni c'est interdit dañu lay jàpp bërki démb Nigéria ngi nii affrontement 2 villages moo fa am plus de 85 morts moo fa am 85 morts plus de 50 blessés kon yaakaar naa ni dafa jot di dellu soit suñu xel toujours dans votre 2TA Tange Tandian analyse comme nuñ koy waxee te yenn saa yi ñun journalistes yi dafa am part de responsabilité boo xamante ni ci ñun la nekk am na ñoo xamante ni ay pyromane lañu ñemeetuñu wax dëgg am na ñoo xamante ni ay partisans lañu da nga koy gis ci seen ay cadres d'accord naa ni journaliste nga askan gi nga fiy toogee mais journaliste yoo xamante ni tey si seen plateau lépp lu Macky Sall def baaxul Macky Sall moo salfaañe d'accord naa ak yéen waaye ki jóg taxaw ne gasta yéen lan ngeen koy wax ki taxaw ne je vais rendre le pays ingouvernable lan ngeen koy wax ki taxaw ne mortel combat lan ngeen koy wax ki taxaw ne manifestation lan ngeen koy wax ki taxaw hué Khalifa Sall lan ngeen koy wax ki taxaw hué kii di Pape Djibril Fall lan ngeen koy wax te pourtant su ngeen toogee ci plateau yi ngeen gëmm seen bët ba noppi ngeen ne askan bi ngeen fi toogal gis nañ ko ci ay plateau yu dul jeex gis ngeen fi koo xamante ni dafa taxaw diffamer en plein public ngeen xool ni ngeen koy rafetalee te beneen doomu aadama su diffamer ngeen toog ci plateau bi dal ci kawam sévèrement bindal koy article revue de presse ko xanaa da ngeen ragal su ngeen ragalee summi leen mbubbi journaliste bi wàcc leen dem leen ngeen nekki chroniqueur ne man kii kat waxuma en tant que journaliste chroniqueur laay waxee man nii kat en tant que partisan laay waxee moo tax kii dafa wax lu am solo nañ déglu ji vidéo bi. xam nga chez nous ñun ci suñ biir ñun les journalistes dafa am ñoo xamante ni si ak médias yoo xamante ni si ce sont des pyromanes ci luy génnloo nit ñi luy tàlloo nit ñi ci la ñuy dox. Ce n'est pas du tout joli ñuy jàpp des hommes de médias je ne le souhaite pas parce que je suis journaliste. waaw mais may ma ñëw. xam nga bi ñuy wax maa ngi ko doon wax une fois manipulation bi moom. oui ñi nga xam ne yoruñu média ci ñooñu leen koy gën a gis ci des deux côtés muy ñi far aujourd'hui ak Ousmane Sonko ak ñi far aujourd'hui ak pouvoir ak seen ay postes yoo xam ne ce qu'il raconte parfois ça n'a rien à voir mais un reporter qui est sur le terrain pour wane li nekk foofu c'est son choix foofu on peut pas parler de manipulation. Fatou, je ne parle pas de ceux qui sont sur le terrain. De quel journaliste alors? Il y a des journalistes pyromanes parmi nous il y a des plateaux yoo xamante ni boo fa toogee da nga naan ñii est-ce que li ñuy wax ñoom ils sont des Sénégalais parce que li ñuy wax mooy motiver xale bi nekk biir kër mu génn Seydi Aboubacar Sy dañuy jàngal ñun ci biir plateau yi moom lépp fa am. kon yaakaar naa ni ñoo déggandoo kii nga xamante ni journaliste la te li mu wax muy dëgg bu leer nañ dafa am ay médias yoo xamante ni ñooy génnaloo xale yi pour ñu taal réew mi dafa am ay médias yoo xamante ne dañuy participer que réew mi tàkk dafa am ay journalistes yoo xamante ne dañuy taxaw ci plateau donte Fatou Abdou Ndiaye mi ngi koy jéem a recadrer xamal ni ko ñii ay chroniqueur lañu ñii ay analyste lañu mais yow mi yor média bi da nga am responsabilité yow mi présenter émission bi da nga am responsabilité pour recadrer la personne parce que nee naa leen wax balu fetal la su xasee ba génn ci média boobu dem na ci askan bi koy jot la tey ku xool Walfadjri Sénégal yëpp ñoom ñoo ko témoin xam nañu média la ku xool Serigne Saliou Gueye Sen TV xam na ni ko kooku Macky Sall daf ko bañ en lay waxee ak moom man loolu laa analyser loolu laa jàng musuma gis mu wax lu positif ci Macky Sall
toujours le positif ci Ousmane Sonko et pourtant gis na tellement de choses yoo xamante ne c'est maladroite et c'est contre la presse tey ci Ousmane Sonko te musu ci woo yéey yàbbi su ma gisoon nag mu yéey yàbbi ci Ousmane Sonko nekkul ci dëgg Macky Sall nekkul ci dëgg naa jàpp ni que kii kat journaliste la dafa équilibré mais chaque fois débat boo gis Sen TV débat très tendu entre Serigne Saliou Gueye et telle personne débat très houleux entre Serigne Saliou Gueye et telle personne même en parlant da ngay sentir benn haine même au sein de Sen TV da ngay gis ay nit yoo xamante ne mais Serigne Saliou Gueye moom vrai partisan Ousmane Sonko la franchement parce que loolu la wone loolu la ñu gis donc je crois que dafa jot ñu dellusiwaat xel yi te tey ñii nga xamante ni ñooy taxaw di xeex injustice je crois que tey dinaan dañuy sàcc suuf bi dañ koy partager suuf si fii la nang et pourtant ñoom ci seen bopp bokk nañ ci ñuy bénéficier wu ci suuf yooyu nañu déglu vidéo bi ak journaliste bi mu jàkkaar noonu. yow sa dossier ñëw na mairie. waaw yàgg na ko trop. ñun fa lañ ko fekk. dëgg la amuñu woon xolam signé benn autorisation de construire bu jëm si aéroport bi. dëgg la ndax dañuy yàgg xeex injustice bi nekk si aéroport bi. absolument biñ demee ba ñàkk pexe. la ma ne Moussa Mère. nañ signé te jël suñuy koppar. ndax buñ ko signé wul it ñoom danañ ko jël. donc ñu ngi si. kon yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo tey ci suuf boo xamante ni ñu ngi koy partagé ñu ngi koy salfaañe ñu toog ay journalistes toog ci plateau yi dinaan suufu Ngor bi nii waa Ngor dañuy salfaañe seen suuf alors que ñoom ci seen bopp ñoom ñoo partagé ñoom ñoo sëqatoo suuf si nga xamante ni moo jëm ci Ngor jël aéroport bi yëpp. du ma ci commenté lu bëri nag gis ngeen bi mu koy wax ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo moo tax ma ne c'est toujours dans les analyses de tranche kuy digle càngaay dafay fekk nga sangu ba pare sa gémmiñ xasaw na sa doomu ndey moo la koy wax Sénégal Yewwi Askan bi F24 naxe mbay lañ leen di woote ñii topp ne dañuy soutenir phénomène politique bi ñoom ñëpp kenn soutenir ko ci dëgg su doon seen sago suba mu pëccëx moo tax ñu koy pousse ci loo xamante ni du dëgg manifestation yi képp koo xamante ni ñàkk nga ci sa bakkan benn responsable la muy phénomène politique bii nga xamante ni moom moo ko wootee gis ñooñu di def naka su dul noonu mu taxaw ji amul benn force de défense et de sécurité boo xamante ni jóg na ci coobare boppam pour faat benn doomu sénégalais wala dal ci benn doomu sénégalais kon dëgg bi nañ ko wax te yàlla rek a tax te ñu bàyyi hypocrisie bi bàyyi mensonge bi gis nga alalu àdduna jarul yenn yi nguur jarul yenn yi ñii di xëccoo 2024 yàlla rek a xam kan mooy fekkee 2024 suñu suba leeruñu si sama tàmbali wax léegi-léegi maa ngi koy wax suñu reporter bii di Serigne Ndiaye yàlla jël ko fi le 25 avril bi ñu génnee ci Korité bi ñu ngi wax téléphone te ñu ngi doon projeté loo xamante ni mi ngi jëm ci mois de juin bi est-ce que yàlla newoon na ko bañ koy projeté juin bi dina ko fekk nekkatatu ko fi fekk dañuy delluwaat xel yi bu baax a baax di delluwaat di ko jàll di ñaan yàlla xare ko aljanna firdawsi yu gën a kawe mu doonoon seen 2TA Tange Tandian analyse sur VIP People TV, le site des grands événements, s'informer juste et vrai. Nous vous donnons rendez-vous à la prochaine fois avec un autre numéro. Si vous vous abonnez, n'hésitez pas de cliquer sur la cloche de notification pour ngeen jot yenn vidéo pour lépp loo xamante ne jëm na ci seen ay publi reportage contacter leen service commercial bi muy le 77 106 85 24 77 106 85 24. Merci, à la prochaine et bon week-end.